asalaamaaleykum wa rahmatullah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di ziar di balu aq tey bal aq di ñaan borom bi bale di sunu borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu boole baal seen mbokk góor a sàmb ñu dellu seeti ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci muxtasarul axdari bi ñu mën a ànde semaine bu nekk ku ne xam na ne bind yi wees ñu ngi woon ci wàllu laab ba duggoon ci lu mel ne jàpp ñëwoon ci farata ya ba indi woon tënk ba muy ni da fa tey nag nekk sunu fukkeelu daje ak benn waaye ba tey ñu nekk ci sunu juróom-ñeenteelu xët muy 9e page bi ba léegi tey ñu war a commencé ci li ñu tuddee ay sunna waaw sunna yi jàpp am nay farata lim nañ farata muy juróom-ñaar am na nag ay sunna tey jii ñu nekk ci sunna yi ci kàttanu yàlla ak mbaaxam loolu la boroom Laxdari di wax ne wa sunnanuhu ay sunnaam moom jàpp xaslul yadayni mooy raxas ñaari loxo xaslul yadayni mooy raxas ñaari loxo ilal kuwayni ba ca ñaari tibbi jaraya waaw raxas ñaari loxo waxoon na ni farata la waaye dafa ni woon ba ca ñaari coñcee waaye ndeke raxas ñaari loxoot ba ca ñaari tibbi jaraya mooy bi ngay door njàpp mi raxas boobu ngay raxas sa loxo ba fi ñuy takk montre wala fi ñuy takk lam loola farata la mi ngoog moo tax ma ne inde shuru'i fas sóobu ga mooy ba ngay sóobu ci njàpp mi waaw mag ñi naan ba ngay xaraf mooy dugg ci dara waaw ba ngay dugg ci dara kon ba ngay dugg ci njàpp ma raxas ga ngay raxas sa loxo ba ca tibi jara ya loola sunna la waaye wal madmadatu gallaxndiku sunna la te gallaxndiku nag mooy log ndox xoj-xojal ko yàbbi ko waaw kay log ndox xoj-xojal ko ci sa gémmiñ yëngal ko bombu gémmiñ nga yàbbi ko loolu mooy gallaxndiku loolu sunna la waaw kon dañ cee dégg ni log ndoxum kese du gallaxndiku log ko yëngal kese du gallaxndiku waaw kon yàbbi ja da cay ànd waaye ki gallaxndiku kay jàllale ko lam def duñ ko tuddee gallaxndiku wali sin saaqu ak seraxndiku mooy jël ndox mi xëcc ko mu dugg ci sa bakkan waaw jël ndox mi xëcc ko mu dugg sa biir bakkan waaw loolu mooy al istinsaaqu mel ne lu ko walaat ndox mi génn loolu mooy fiiru waaw moom itam ci sunna yi la bokk waaye bokk na ci sunna yi waaw fiiru nañ koy defee comme na ko borom muqaddima jàngalee gannaaw bi ndox mi duggee ci bakkan bi waaw gannaaw bi ndox mi duggee ci bakkan bi nga ko xëccee ba mu dugg nga jël sa loxo bii loxo càmmoñ bi téye ko ci kaw mel ni kuy génnee salte ci sa biir bakkan waaw na ngay def maanaam kuy ñandu na ngay def nga def noonu waaw waaye war a du masxi rësi ak delloo si masa bopp ba ñuy jàngale farata yi xamle woon nañ ni masa bopp farata la waaye doon nañ leeral net ni ba nga tegee say loxo ci sa jë di yóbbu mu jëm ca gannaaw loolaay farata ja waaye jële ko ca gannaaw di delloo si nag kooka moom sunna la wa masalu udhnayni ak masa ñaari nopp te moom it nañ koy defe mooy jël sa ñaari baaraam yi ñu tudde baaraamu ŋàññikaay nga roof leen ci biir pax moomu paxu nopp bi nga xam ne mooy waral ngay dégg buñ ko sakkee dootoo dégg jël sa ñaari baaraamu dëy yi bu ne nga jaarale ko ci gannaaw nopp bi jëlee ca gannaaw dawal ko ba mu agsi ci kanam loola mooy masa nopp wa tajdidul maa yi ak yeesal ndox lëhuma mu ñeel ñaari nopp ya maanaam bi nga tooyalee sa loxo masa ci sa bopp dem dellu si say loxo continuer di tooy ba léegi boo masa sa nopp dëgg la am nga ko de waaye bàyyi nga ci diggante benn sunna bi mooy lan defaat ndox ci say loxo pour masa say nopp ok moo tax wa tajdidul maa yi ak yeesal ndox lëhuma mu ñeel ñaari nopp ya wa tartibu baynal faraidi ak toftale diggante farataam ya toftale diggante farata ya waaw
ni nga xamante ni farata yi noonu lañ sësaloo nga toppale leen noonu te muy sëlmu jëkk raxas loxo ba ci conce yi raxas loxo ba ci conce yi jëkk masaa bopp bi masaa bopp bi jëkk raxas tànk ya nga toftalee ko noonu kon farata yi ni ñu toppantee nga toppante leen noonu loola sunna la ok kon foofu la boroom Laxdari yamale sunna yi njàpp yi buñ ko wàññee du ëpp juróom-ñett xam naa kon foofu la ñuy yëkkatee jotaay bi incha allah jaaraat ci comme niñ ko faral di defee rek ci résumé bi yàlla na suñu borom taala defee ñu dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu